أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الملك الحق المبين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ثبت لساني وسدد منطقي وقني لحنا بإعدام ما قد كان وجدانا mbokki ñuy déglu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu sant ci ànd gi ngeen ànd ak seen rajo Lamp Fall FM ñu ñëwaat ak yéen ci jataayu jàngat muy gis-gis ni ñu ko baaxoo ak yéen tey jii ñu war a dalal Serigne Saliou Mbacké wala ñu wax Serigne Saliou Mbacké xasaayid ndax ñu gën koo xam di ku ñu ràññee ci wàllu boobu Serigne Saliou mu Serigne Mouhamad Fadal mu Cheikh Chouaib mu Cheikh Khadim moom la ñuy dalal ñu war a waxtaanee lu jëm ci xasaayid yi Serigne Touba yi daañ ci gën a yaatal incha allahu ki ñu féete ci wàllu xarala gi di Serigne Moustapha Dia kon dañuy jox Serigne bi mu nuyoo génn bu ko defee ñu doog ñëw ci gën a leeral tomb yi nga xam ne war nañ ko jàngat ginnaaw buñ leen nuyoo ndokkeel leen ñaanal Cheikh sëñ Mouhamad Lamine Bara Mbacké suñu borom yàggal ko fi te yokk ko kattan ak mboolem waa kër Cheikhuna Ahmadul Khadim kon Serigne Saliou nuyu nañ la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Amin xalifatu général kul murid di ñaan suñu borom moom mi nga xam ne lépp moo ko mën a def mu may ko fan wu gudd lool ak wér ba fam yéene àggale liggéeyub Serigne Touba bi mu àgg fa fu kawe njort di ci teg mboolem njabootu Serigne Touba gépp xanaa di ko jaarale rek ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou mu àggale ko ci mboolem njabootu sëñ bi di nuyu itam Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Serigne Souhaïbou di sama kilifa di sama Serigne
di ko ñaanal gudd fan ak wér ba yéen a jëm am ci liggéeyal Serigne Touba mu àgg fu kawe njort di nuyu mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp di ñaan sunu borom li nga xam ne ñëw nañ ko fi ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci liggéeyam bi mu defal ñu kàttan ak tawféex ba nañu ko séentoo ci ñun ñu am àgg fu kawe njort di la nuyu bu baax Serigne Mouhamadul Amine di ñaan Serigne Touba gën laa yokk gën laa dooleel ñu rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax. jërëjëf Serigne Saliou ñu fàttali ne ci jotaay bi Serigne Cheikh Ahmad Mbacke teew na fi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. kon noonu ñu ko waxee ni ñu ko baaxoo ak yéen di jàngat loo xam ne dañuy faral di wax ne ni suñu borom lim ñu digal ñuy fàttalante ndax dana fàttali ku xamoon waaye mën naa xamalit ku xamutoon mel ne nit ni mu bindoo tabiam wala natiiram dafa laaj loolu dafa laaj saa su nekk di fàttalante di dàggante ci yenn yoo xam ne lépp njëriñ la ñu mën a jural noonu ñu ko waxee li ñuy waxtaane tomb bu njëkk bi mooy xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi Cheikhuna Ahmadul Xadim bu loolu rombee itam daañu ñëw ci yenn tomb yoo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Ahmadul Xadim daan na ko jàngale doon ci soññ jullit yi loolu yëpp duggaat ci méthode boo xam ne daan na ko sóobu wala pédagogie bu mu amoon nga xam ne kenn ku ci nekk fa nga toll ak sa waajtaay na nga mënee wala na nga war a jàngee ki toll ci dal ci daara nuróowul ak koo xam ne dem na ba toll foo xam ne war nga xëy na ci diir bu gàtt nga junj ko ci loo xam ne dina ko jëriñ lu baree bari nekk ci. kon tomb bu njëkk bi muy xasaayidu Serigne Touba yi loolu itam ñu leeral léegi lu ci baree bari sax dañuy wax xasaayid di yem ci xasaayidu Serigne Touba yi la ñuy wax xasaayid yi daañ ci ñëwaat bu ñu waxee xasaayid ku ne xam na li mu doon nga xam ne xëy na wax la joo xam ne dañ ko tënk mu am nu mu bindoo dañ ko peser dañu ko nat mu yemoo am xaafiya wala daanelin woo xam ne daf koy bokk bari na ay façon waaye loolu mën nañ ko cee wax nga xam ne xasaayid yi bari na buñ demee ba ci jaahiliya sax la njëkk lislaam dañ daan wax ay xasaayid yoo xam ne yu yéeme la donte suñu borom new ci itam yu yéeme la yoo xam ne feesoon na dell ci wàllu luxa ak yu mel noonu xeet boo jël itam moo xam tubaab ya la wala ñeneen am nañ ay xasaayid am nañ ay poète ndax mën nañu wax xasida mooy poème jamono bi di xasaayid waaye li ñuy yitteel mooy xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi foofu itam ñu mën a wax ne dañuy nangu nga xam ne tey boo ne xasaayid rek xel yëpp dafay dem ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi fii ñu ne ci réew mi loolu itam dañ koy nangu ndax dafa mujj nekk maarifa taarif la nga xam ne boo ne xasaayid yi rek loolu dafa mel ne Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom defal ci lépp loo xam ne nee na ci moom rek du nuroog leneen loolu daf caa bokk xëy na jataay bi loolu yëkkatiw ko waaye réew mi tey koo ne xasaayid ak fu mu mën a doon xelam day dem ci waxi Sëriñ Tuubaa ni nga xamee ne sax boo ne woon sëriñ bu mag bi ak ku mu mën a doon it xelam dafay dem ci Sëriñ Tuubaa mu nangu ko wala nangu ko kon xasaayid di Sëriñ Tuubaa yooyu la ñuy waxtaane mel na ni kon bu ñu jëlee baatu xasaayid wax Sëriñ Tuubaa idaafa ko ci foofee solo si maam rek day daal di indi lu baree bari kon xasaayid di Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Saalihu ci tolluwaay ak wàccuwaay liñ ci mën a xam lan lañ ci mën a jàngatee wala fuñ ko mën a teg. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amine da ngay laaj loo xam ne xam naa ne dana xaw a kii ci man lool ndax xam-xam bi gàtt na te gëstu bi sëriwut waaye nag Sëriñ Tuubaa mi ma la tegtal yaakaar na ne dinañu defal ndimbalam xam naa bu fekkee may nga ma ko rek fi ma njëkk a leerale maanaam fi ma koy tàmbalee mooy leeral ci boppam lan mooy xasida waaw ndax dafa mel ne xasida dafa am yu ko composé maanaam dafa am yu sëñ bi jël ko composé ko xasida yi yooyu it buñ seetee yëpp farata la masan dégg kuy wax naa jàng xasida du farata waaye boo ko seetee foofu kon la mu wax wér ndax bi ci njëkk mooy tudd yàlla
ñaareel ba sant yàlla ñetteel ba ñaan ñeenteel ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee tudd yàlla sunu borom a ko digle faskurooni askurukum waskurooli la ca teg mooy sant bu dee ñaan adduhooni astajib lakum moom it suñu borom a ko digle julli ci yonent bi nag da caa rawati ndax yemut ci digle ko ne def leen ko waaye dana def naa ko ba noppi maag samay malaayika daal di digal mboolem mooy gëm yi ñu def ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman kon yooyu buñ ci seet dañuy xam ne farata la sëñ bi nag yooyu la boole def ko muy xaside ñaareel ba la ci toppaat kon jëm yàlla rek a tax mu def ko loolu dinaa ci leeral ab xissa boo xam ne moo koy dëggal ba ci toppaat mooy bëgg yonent bi tax mu def ko képp ndax nee na daxaani li ixdaami nabi xubbu saati daxaani ila matin nabi xubbu saati loolu it ba tey dara mënu ko kawe li tax ma ne la jëm yàlla rek a tax mu def ko dafa mas a toog ci njariñ am ñaar ñu ñëw ñoo xam ne ay tiyaan lañ biñ ñëwee nuyoo ne ko alxaaji Malick Sy de nuyu na la moo ñu jox ndigalul nañ ñëw ci yow siyaare la dañ doon ñëw ci wet yi mu ne ñu bu ngeen demee na ngeen siyaare ji sëñ bi sëñ bi bég ci lool kenn ki ne ko man de danaa muslu lool ci sama borom dem ba faatu te gisuma la sëñ bi ne ko may de bu amoon dana ma metti lool fi mu waxee loolu dafa ne nañ ma wool Ibra Fall Buuna kooku moo jiite woon kuréel bu mag ba bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko jàngal ma xasida ak minal lawhil mahfuus danañ ñëw ci kanam ci njëriñu xasida googu bu ñu essayé ci njëriñ. min nii li man waaw. nee na mu tàmbali ko bu ñu ko jàngee ba àgg. sëriñ bi daan ne ko taxawal mu taxaw mu ne ndax xam ngeen sama wax ji ak yeneen wax yi nu mu demee. ñu ne ko ah ku ñu ci dimbale woon de mu jël. mu ne wax jum man di doon su fekkee day jëm ci yàlla su ko borom waxee ba noppi sunu borom day teg fee wax ji daal di woo ñeenti noonu yi muy nasadu benn mooy nafsu seytaane xawa ak dunya daane seet leen wax ji ñu ne ci man la jëm kon ku ne loo ci am jël ko nee na léeg-léeg nga gis wax joo xam ne nafsu da cay am wàll jël seytaane am ca wàll jël bànneex am ca wàll jël addina am ca wàll jël bu ko defee dana des waaye la ca des suñu borom du jël aw des mu delloo ko borom daane sama wax ji nag li ko wuutaleeg wax yu bari wala wax yëpp sax mooy suñu borom ba mu wooyee noonu yooyu seetloo leen dañoo seet ba sonn amuñu sa dara suñu borom nangul ma ko kon moom mooy li ma la wax léegi ne la jëmm yàlla rek a tax mu def ko loolu nag da ko jural njariñ yu baree bari ndax xasida yi tàmbali na ko jiitu liggéeyu géej gi ba mu ko tàmbalee def ba nga xamee ne nag léegi tubaab bi jàpp nañ ko amatul jotu ndax moom li mu wax mooy moom bi muy ñëw àddina bi ko suñu borom indi àddina li ko fi indi mooy la fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax daa ñëw donn ko saahiran wa baatin te mooy defar nit ñi ko suñu borom wax wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim defar nit ñi ak jubal leen moo ko fi indi bi mu ñëwee nag ne ci loolu di sanc ay daara di tërbiye nit ñi ci gépp anam bi mu demee nag ba amatul jot gi ngir noonu jàpp ko mënatuñ ko jàmm guddeeg bëccëg nee na sunu borom daf ko wax xamal ne ko xasida yi nga xam ne doon nga ko taalif jëmale ko ci man ak sama yonente bu tedd bi def naa ko mu wuutu la ci loolu ku koy jàngate rek tërbiye gi nga xam ne doon ko def loolu it li koy leeral mooy bayit yu mutim yoo si lu xatti may yuridu tarbiya wa kulla xayrin wa yuridu tarxiya ila tawaali fi yaquudullahu asraara la ilaha illallah yaquudu xattiyal murid lil xaadiril baaxil murid mu sax saxan kulla marid ila siwal muhallami nga xam ne kon la Sëñ Tuubaa doon def te amatul jot gi daa ñëw jël xasida yi ñuy wuutu ko ci place am foofu am ni mu ko waxee feneen xasaa yi di faaxat suuq tar xew ku la seen waaw mu ngi kitaabati qaa'imatun maqaama seexin muraqin yahabul maqaama kon xasida yi taxawaay boobu lañ am ci sëñ bi nga xam day mel ne ndimbalam lañ am na mag mu baax mu daa wax naan sëriñ bi buñ seetee lenn la fi def lenn la fi def lu lim fi def mooy xasida yi lim fi def lu mooy jumaa ji leneen lu ci ne xerug nit ak bëggam lu baax moo ca àgg def ko waaye du lu mu diglu woon wala lu mu kon foofu la ñuy xamee njariñul xasida yi
ci li nga xam ne moom la mu ci yàlla dimbalee ak li teew ci sama xel. li nga xam ne nag moom la ko sëñ bi fonke woon ak ni mu ko doon digale nit ñi. ñu ñëw ci loolu. ndax lépp loo xam ne day jëmale ci yàlla nit. ak di tërbiyee nit ki moom. kuñ ne fonk ko war nga koo fonk kuñ ne wut fonk ko it war nga koo fonk. waaye da ci daa soññe baax a baax a baax a baax. ndax am na ci waxtaan yi fu muy wax ne. digal naa képp ku aju ci man. képp ku may tuddoo sax la wax. mu farlu ci ñeent yi. na farlu ci jàng alxuraan. na farlu ci jàng xasida. na farlu ci julli juróom. tey liggéey bu baax. daal ne jàng alxuraan. day tax bu sunu borom di lim ay waa këram boole la ca. te lépp luy tax bu sunu borom di lim waa këram boole la ca. lu mat a farloo ngo. jàng xasida. day tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ca. te lépp luy tax bu ñuy lim sama waa kër boole la ca. mat naa farlu. daane julli nag santaane buur la. santaane buur def ko dana tax a jubóog buur te lépp luy tax a jubóog buur lu mat a farlu la. daane liggéey nag bu ngeen gisee ma dolli ca bu baax mooy soo ko dul def doo mën a def ci dara. loolu ndigal lu wér lu jógee Sëñ Tuubaa. bokk na ci it njariñu xasida yi ba tey ci biir xasida yi fu ne wax na ko. waxuma la jàng ko waxuma la fonk waaye. Sëñ Tuubaa ci boppam wax na ne. képp ku nar a texee rek bu ñuy jàng sama xasida yi sab xol dana yëngutu xaajat xasaa'idi ya qalba kulli man lahu sa'aadatun walin xaadal aman képp koo xam ne nar a ngaa texe su ñuy jàng sama xasida yi sab xol dana yëngu. benn bisit Cheikh Mouhamadul Fadel mi nettali na ma ne toog na ci Sëñ Saaliw mu wax ko ne ko dafa am benn bis ci njaarim sëriñ bi yeex a julli si lool fajar ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a tàmbalee génn mu daal di dikk bi mu ñëwee ñu daal di liqaam booba bu ñëwut te joxewul ndigal kenn sañ te julli dañ koy xaar. bi mu ñëwee ñu julli ba noppi mu ne xanaa li ma def jaaxal na leen ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne waaye nag sant leen yàlla bu baax. ndax fa ma fekkoon de fu sori la ci pays suñu borom. daane ndaxam mos maa ngi doon wax ña ma nekkal sax naan leen. noddukat boobu di nodd sama noddukat baa Mor Jaxate sama noddukat baa. daane waaye sant leen yàlla bu baax ndax la ma fa doon wuti suñu borom defal na ma ko. mooy taxe képp ku aju ci man. addina ak àllaaxira. daane waaye bi ma ko defalee ba noppi kat daf ma wax ne ma. na nga xam ne nag li ñuy xàmmee ku aju ci yow. mooy képp koo xam ne bu ñuy jàng sa xasida day bëgg ba tàggoo sago. Sëñ Saaliw ci boppam bi mu waxee loolu. dañuy sant naa sunu borom lool ndax loolu day jox na ma firnde ci ne. bokk naa ci ndax loolu dana ma faral daal. nga xam ne gisatul sax. askanoo gi mu askanoo ci sëñ bi dara. te loolu sax ku ko xam ko ci moom. faw ko xasida yi. ba tey am na beneen boo xam ne. dañ doon jàng xasida yi. dong yi nii di yëkkati. mu juumut mu xanamaatul am daal lañ doon jàng. mu jooy yu metti ba foo toll di dégg yëkkati. nga xam dañoo mujj waaw. biñ noppee nga xam ne ñëpp a ngi toog ni ci njëwaan gi wër ko. biñ noppee mu daal ne na ngeen ma santale Sëñ Tuubaa bu baax. ndax de lii ma doon def nii. te mu wër ma kenn nga ne xasida yee ma ko def loo. Sëriñ Tuubaa nee na. képp koo xam ne ñi ngi jàng samay xasida yi. ba nga tàggoog sa sago. te xasida yi dong yóbbale ko na la wóor ne aju gi nga aju ci man nangul naa la ko. jërëjëf suñu doom loolu it. jërëjëf suñu doom li koy wéral. waxi sëñ bi ci biir xasida yi. ndax lépp loo xam ne day musle ci saware. di yóbbu nit ci yàlla moom doy na sëkk. buñ ko dee seet. waaye. daa am faneen fu mu waxee ne jëf yëpp sama xasida yi leen kawe. lahu xaqaayid yi. wa xawli wa jaxal. xatiya fawxa kulli sahin fan jaxal. waxaat faneen ne. sama xasida yi. moog yonente yi ñooyam. da ko suñu borom na nga def sama xasida yi. mu yam ak yonente yi. loolu nag ni ñu koy déggee mooy yonente bu fi mas a ñëw jubal nit ñee la indi. xasida yi day jubale. loolu moom daanaka jërul di wax ak a waxaat sax ndax. koo ko dégg dana ko xam. képp kuy jàng ak xasida donte aw bayit ngay jàng sax da nga ko xam ci sa bopp. mooy fi mu wax ne. loo waaw wax naa ko léegi loo xaay di yow xaw li wa jaxal xattee foo kulli sahin fan jaxal. wax na faneen ne. yow sunu borom na nga def sama xasida yi ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ab pakk. ñeel képp koy jàng muy ab pakk ci moom. dox diggam ak sawar ab pakk. mooy ñi nga xam ne xeexkat yi moom la ñuy yor di ci baare kii. wajaxal tawaalif yi bil muxtaari. junnata kulli xaari in an naari. waaw ñu ngi ci bidaayatul xidma. bokk na ci ñi nga xamee ne tamit ni lañ ko war a fonk ndax moom. ci boppam. bu dee jàng xasida nii. ak yëkkati ko. ak wormaal ko ci moom la tàmbali. ndax. Sëñ Modou Mamoune Niang yàlla na ko fi suñu borom yàggal tamit ko ak wér. nettali na ma nee na Sëñ Abdou Lahad wax na ko ne ko.
sëñ bi de dafa mel ne xam naa daaj yi ñuy daaj yëpp de moo ko jiite. moo ko ci moom la njëkk ndax. bi mu nekkee ci géej gi de. nekkee ci tefesu Mayomba googu nga xam ne am na fa juróomi at te kenn wetlikoo fa. bu masaan di bind. ci bëccëg gi daa yendoo bind ba ngoon. lu dul waxtu julli jot wala yooyu rek du ko dagg. bu guddee ba nga xam ne nag foofu dafa lëndamoon ndax garab yu bari yi sës ci kii bi bu guddee ba nga xam ne mënatul a gis li ñu min di des da koy mottalee day jub di dindi kaal gi tag ko ci ndigil di aw ca tefes gi di ko yëkkati daan ne nag li mu gën a sant yàlla mooy bi mu ñëwee ba ñibbisi ba nekk njaarim daaj yooyu nga xam ne daana ko jàng xasida yi te yàlla rek seere woon ko du am lu may dégg ab taalibe bi di ko jànge noona te du xam lu ko waral kon daaj yi ci moom la loolu li ci firnde mooy am na daaj bu suñ may daa jàng am na bandam sax ci Muwaahibu Naafi ki ko njëkk a jàng ci sëñ bi la ko dégg yaa naan bismil ilaahi yan mooluhaayi bila manaahi walantihaayi boobu ci moom lañ ko njëkk a dégg ndax ki ko jàng sëriñ bi dafa toog ci këram njaareem gi nee nañ dégg ku koy jàng ci wetu kër Cheikh Ibra Fall fii ci kër Cheikh nee na mu ñëw ba ci seng bi toog fa déglu ko ba mu jeex nee na bi mu xëyee di laajtalu ku doon jàng fa ñu am ko ne ko xam nañ ko rek ku ñu wax mut sàmb la yaakaar naa mu jumut ci tur yi ñu wooyu ko mu ñëw mu ne ko yow yaa duñ jàng xasida yi fii mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko foo déggee daaj boobu mu ne ko ah Mbàkke ci yéen lañ ko dégg waaw ñu ni de ci malaayka yi lañ ko dégg daane ko damay fàttali sama ba ma nekkee ci liggéey ba daane ko ndax mën ngaa sax di ma ko fi jàngal mu ne ko bu baax sëñ bi digal ko mu di ko fa jàng mujj keneen ñëw ñaareel ko ba noonu lañu fa nekkee ba ñoom ñaar ñu bokk faatu bokk na ci yittewoo gi mu ko yittewoo woon bu ko daa jàngalu mag ñi du nangu ko wax mas nañ koy jàng sëñ bi toog mag ñi di jàng booba bu ñuy jàng day def xasida guñ jeexal duñ jàll dañuy baamtu bayiti rek ba mu ne nangam jàng bu ko dee bu ñu waree jàng ahbut danaan inna allaha maxanaa bu ñu waree jàng lillaahi rabbil alamin mu ne laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah xasida gu ne tànk bi lay wax rek ñu tàmbali ñu jàng ba mu yàgg am kilifa gu toog kilifa la am ku jógee këram ñëw di ko déey dara na yitte yu mu koy wax ci njaboot gi sëñ bi dane ñu doon jàng taxaw leen ñu taxaw mu tàng jër daan ne bàyyi leen bu ñuy wax sama xasida yi bu ñuy jàng sama xasida yi ngeen wax waxi àdduna ku ko ci bawut kat léegi ñu bërxal la ci sawara kooku daal di jooy na ko Mbàkke tuub nañ ko mu ne ko mat na ko bokk na ci war ma googu mu ko joxoon nga xam ne àgg na ci daanaka sax doy waar la ndax daana wax ne bu ngeen xamoon sama xasida yi ni mu demee ci man de da ngeen ma ko fonkal ndax dafa mel ne damay dagg ci sama yaram di leen jox loolu lu kawe la loo xam ne ku koy dégg waratoo nelaw loolu sax ñu fàttali rek ne niñ ko waxee ci njàlbeen dafa baax di waxtaane ndax xasida yi ñu baree bari fonk nañ ko ñu ngi ciy góorgóorlu kem seen kàttan waaye lii yëpp dafay dolli ndegam moom ci boppam moo ko fonkee woon noonu nga xam ne lu baree bari ci liggéeyam mën nañ wax ci loola la te xasida yi xam ne noonu nga ko waxee léeg-léeg même ki dégg daaj bi ñu koy jàng donte xamul li xasida gi di wax dafay am lu mu yëg ci yaramam nga xam ne mbirum ruux da cee nekk bu baax a baax te xasida yi day dafa mel ne ni nga ko waxee boo ko xool rek mu yéeme loolu ñuy nettali maam Cerno ba mu daanoo ci déglu xasida yi ba mu tam neex ko lool ñu wax ne sëñ bi nag daf ne ko xëy na neexaayub njàng mi ak ki koy woy ni mu déggee arab ak ni mu ko jekkoo moo la jooyloo waaye ki ko bind dey moom mi ko bind fa mu ko bindee keneen ku ñu fa yóbbu woon boo amee lenn looy wax lu la fay jëlee lay doon waaye du doon lool nga xam ne kon xasida yi lu sore sori la kon ba tey mën nañ ñëw rek ci loolu nga xam ne xëy na njëriñ li am na sax loo ci junju ndax luy yéege nit ki suñu borom day doy na njëriñ sëkk waaw waaye nag gën a dolli rek loo xam ne lépp dina mën a doon soññe ba tey bokk na ci soññee gi mu daa soññee ci xasida yi mooy léeg-léeg di wax njëriñul xasida nga am lenn ca njëriña comme ni daa waxee ne xasida googu ñuy wax min Allahil mahfuz de ku ko mokkal ndax am na ñuy wax naan waruñoo jàng xasida am na ñu koy wax waaye ñooñu seen wax tegul fenn ndax bu fekkoon waruñu ko jàng du soññee ci mokkal ko dafa ne xasida googu ñuy wax min Allahil mahfuz de ku ko mokkal mooy doon saw lay ci Munkar ak Nakiir bokk na ci it xasidatu muqaddamatul amdah wax nañ ne sëñ bi naru ko woon a génne waaye
bi mu ko bindee ba noppi am na bis da koo génne woo sëñ Moussa Alima Gueye ne ko xasida gi da bokkut ci war a génn sax waaye yóbbu ko xool ko fekk ngoon nga indi laan ba mu ko xool ngoon jot mu indil ko mu ne ko loo ci jot a mokkal mu ne ko mokkal naa ci fukki bunt ak ñett mu ne kon defaat na doo ko delluwaat mu génn nga xam ne noonu la fonke woon xasida bokk na ci it njëriñ yi wax am na naar bu mas a ñëw ci moom ne ko sa taalibe yi de nag dañuy ëppal ndax ñi ngi wax ba naan yaa wax ne def nga xasida goo xam ne ku ko mokkal lu dem sawara muy jaawatullah sëñ bi ne ko moom de léeg-léeg danañ wax sax ba wax lu ëpp waaye xasida googu ñuy wax ne moom laa wax lool de man la ko cay def sax aw bayit la ca du xasida gépp muy jaawatullah bi kitaab yi sant sëñ Tuubaa rek bokk na ci it sant sëñ Tuubaa rek ñi nga xam ne ay soññee la ci jëmmi xasida wax nañ ne am na bis waa ko sëñ Masamba yi sëñ bi daa yónnee boobu dañ daa jàng nii rek timis gannaaw géej gi loolu it dinaa ci wax ab xisa boo xam ne suñu saar bi daana ko faral di wax lu bari daane jamonoy njaarim de ku fa masaana ñëw ak fajar maanaam jàngi alxuraan yi day mel ne ay salaire yuy sab ndax kaddu jàngkati alxuraan yi ku ne yaa ngay njëkkante di farlu ci jàng alxuraan ndax sëñ bi da daa digle sax ne bu fi kenn fanaan te jàngoo fukki isib am na ñoo xam ne ba mu koy wax firiñu ijji waaye ci lañ doxe ba mokkal alxuraan sëñ bi daana bu ko masaana wax danaan xal ne loolu barkeem digal li ak ka leen ko digal moo leen yóbbe foofu nee na bu guddi jotee it buñ sëlmalee gee dootoo déggati ndax ay yëkkati waan boobu ñuy njariñ noonu la meloon guddi gi bu demee ba yëkkati ba noppit dañuy fanaani kër yi ba suuf nelaw amutoon nee na am na benn bis sëñ bi woo sëñ Masamba ñëw mu ne ko jàngkat yi kat dama bëgg ñuy jàng si fajar ndax borom jàng yi kat dañu daa bëgg di ko déglu si fajar loolu ñu xamaale ci yittewoo gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yittewoo woon si xasida yi nee na daal di génnee xaalis jox ko ñu dee ci ak takkun nii fukki dërëm ak ñaar ma jumul ne ko nañ leen ci wutal mbubbi sedd sëñ Masamba daal di koy tegaat ne ko Mbàkke damaa bëggoon lii des fi te ma dem fàggu sëñ bi ne ko waaw xam naa ko waaye xam naa ne mën nga koo fàgg waaye damaa bëgg ba léegi bu ñu leen fay ma ñu dem wutal leen ci mu yem ci sec ñu wutal leen ci ay mbubb fajar gañ njëkk a jàng dañoo jàng ba noppi sëñ bi woo leen ba ñëw mu sant lool daan ne leen ñëw leen barkeeloo li génne ab super boo xam ne wax nañ ne cere joo xam ne ceeb lañ ko togg ak yàpp ginaar tamit ma nga ca ak lu mel ne vermicelle ni moo ca ne sëñ bi ne leen barkeeloo leen ko ñu dem bay jóg mu leen taxaw leen daa am lu ma leen ci bëgg a xamal kat gis ngeen xóot-xóot boobu mu wax bu ngeen di ñëw la fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ci teg loxo dama leen ko bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëriñ nee na dañ ko lekk séddoo yax ya dammate ko séddoo biñ noppee ñëw nag ne ko Mbàkke de ñun dañoo bëggoon a sant ndax daal lii moom ku dul yow mënuñu ko woon defal te boo nu ko defalutoon duñ ko am mukk ci àddina lu bokk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu jógee ci moom wala lu mu teg loxo mu ne ana nu ngeen bëgg a sante ñu ne ko xanaa Mbàkke jàng sa xasida yi rek mu ne bismillah laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñu tàmbali lillahi rabbil lasi xad jaadali bi huda kulli qadiman liman taqdimahu hida di ko jàng muy taxaw beesi ci bëyatu allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yasal samada foofu mu daa tàggoo sago daan ne bëreet jug dindikaale daan ñëw ne waxaat leen ko ñu waxaat ko mu ne waxaat leen ko ba mat juróom-ñeenti yoon mu ne taxaw leen fekk boobu nee na suñu saa jënd ñëw na fa ci fajar gi indi fa biteelu sikki mu ngi ko indee sax sëñ bi dane ko nekkate sikki biteel yi dana toll nii mu ne ko déedéet damay jënd biteel yu ndaw yi di ko ci sotti ba mu toll nii sëñ bi daal di jël biteel boobu suñu saa indi woon fekk leen fi ñu taxaw ñoom ñëpp di jàng ku ne mu sotti la ci ba nga yëg ne sotti ko ne ci sa biir mu sànni biteel bi suñu sàmba for biteel kii ko nii nee na bi noppi mu ne dikk leen noppalu daani loolu ngeen di def liggéey bi ma leen def loo ndax xam ngeen nu mu demee ñu ne ko Mbàkke ñun de xamuñu ci dara bëgg gi rek ak ndigal li moo ñu ci ba mu ne loolu day na waat ndax xam ngeen njanaaw ñu ne ko waaw mu ne ndax xam ngeen laaf ya ñu ne ko waaw mu ne ndax xam ngeen dunq ya ñu ne ko waaw mu ne ndax bokk nañ ay tur ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne ndax tàggoo nañ ñu ne ko déedéet mu ne noonu la demee man mii ko wax maa njanaaw li yéen ñu koy jàng yéenay laaf yi ñu koy déglu ñooy dunq fuñ jëm ànd daane na ngeen seere nag ne loolu ngeen wax fu ngeen koy waxeeti rek maa nga fa
donte ca ñag bala sax ku dikk rek fekk ma loolu ba tey muy dellu ci ni ñu ko war a warmaale ndax ko sëñ Tuubaa ne boo ko doon gis doo sañ a yëkkati ab tànk wala ngay def leen ni nga xamee ne gisoo ko nag moom mu di la gis te gisoo ko moo gën a garaawati bokk na ci ñi nga xam ne daana ko soññee ci jëmale ci xasida yi daana wax soññe nit ñi ci mokkal xasida yi am na bis mu wax ne xasida googu ñuy wax ik fi nii ku ko mokkal ci yéen ñu tàmbale kenn ko ne di seet yaagu mu ne warlu naa képp ku ko mokkal ñett warlu naa ko aw fas warlu naa ko ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett ngudd ak àjjana ku mokkal ik fi nii warlu naa ko aw fas ak ñaar fukki ak juróom-ñett ak àjjana léegi nag yaakaar naa xëy na ku ko mokkal moom ak oto la lay warlu xëy na ak léegi bokk na ci ñi nga xam ne it daana ko soññee ci xasida yi di wax ngëneeli xasida yi di ko tudd loolu it bëgg rek xooli nit ñi gën a jàng jëm ci mas nañuy jàng faasat xilaamil yawma bil xayrayni insaama yeg fii ni ya dayreen mu ne faasat nu ngeen koy firee ñu ne ko Mbàkke faasat de xanaa texe na lañ ci xam mu ne déedéet jublu ma ci loolu de faa gi maa ngi ci jublu furxaan muy alquran alif gi maa ngi ci jublu injil sayin gi saboor taagi tawreet yooyu laa wax seeni mbóot xilaam yi ngi sama xel nga xam ne loolu day firndeel lu bare bari ci xasida yi xëy na njëriñ li am solo rek mooy saa su nekk gën a takku ngir gën cee mën a jëriñu mi nga ko am na it fu muy wax ne foofu de boobu dañuy jàng muqaddimatul am daa bés ci yabu sumtidaahi jumlatan hasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wa nafi nee na mu ne taxaw leen ñu taxaw mu ne njëriñu yonente bi de bu dee fukka benn bi lañ jox yahuud yi ak nasaraan yi ñu bew ba di ko pasare waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca mbaggam ya moom sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen lu ko fa mën a jëlee ñu ne ko xamuñu ko de Mbàkke mu ne bu ñuy jàng sama xasida yi xam ngeen nu ñuy mela ñu ne kuñ ci dimbali ñu jël de mu ne day mel ne déem gu ñor ba suñ ko gësamee mu wadd buñ ko gësamoon mu wadd fonkal ma gën a am laf jàpp ca datt bay gësam wax nañu ba suñ mataat fenn jàng dafa yooxu ne ko Mbàkke ndaw ruturutu ndaw ruturutu loolu lenn la rek ci njëriñ lenn la ci noonu ñu ko waxee xëy na luñ ci wax rek am lu des waaye lii moo tax moom mu am solo di ci gën a soññee ndax mooy li ñu wax rek boo xoolee xëy na yenn yi diggam la ak suñu borom ak may ku ko suñu borom may waaye jëf maam nañu ko jëfee dafay dolli mbir mi solo te loolu ñu junj ci xisa bi ñu doon wax fa mu doon waxee xasida yi ndax bu ñu waxee xasida niñ ko tàmbalee nga xam ne ci li ñu xam ci zahir faaw ki koy def xelam dafay war a dal mu nekk ci barab boo xam ne ànd na fa ak sagoom xam ne foog mu am inspiration amuk dalu mën koo bind waaye koo xam ne lépp ci ay fitna nga nekkoon ci diggante noonu yoo xam ne lu dul faat la sax xëy na yitteelu leen kon lu wér a wér la ne keneen ku fa newoon day da nga tal leneen lu dul loolu kon jërëjëf Serigne Touba ñu ngi koy sant bu baax am na it loo xam ne junjoon naa ba sax maa jotuma ko leeral li mu wax ne xasida yi moom ab pakk la ci iblis maanaam day dàq seytaan ca seytaan yi moom lu ab jullit ñàkk rek moo ko xaj te ko suñu laxat daar leerale ne leenu suñu borom wan mooy daf ñoo wan ne seytaan yi mooy seenum noonu lim ñu diggaleen mooy jàppaleen comme noonu inna seytaane la comme xadduwun fattaxisoo xadduwa loolu it nee na yaakaar naa ne jullit bu ne xam na ne lu ko naqare ci boppam seytaane ko teg te sëñ bi wax ne sama xasida yi dañuy dox diggante nit ki ak seytaane nit nag bu demee ba seytaane amatul ci moom yoon lu mu songati daan ko waaw lu moo tax suñu bay jaxat naan seytaane addina bànneex ak bakkan ñi ngi nii ngembul la ngay kenn ñuy mbooloo te yow yëgu la say noona ngi yaa ngi nii soo kër-këree ba ñu daw loo man di sàkku lu rëy mu jàppandil su suñ bi waxee tamit ne saa su ñuy jàng sama xasida jibee rek sama mbind seytaane day daw iblisu farra saakiya ila siwaaya baakiya musaara xatti naakiya laxaroñ fadil yaquudu xattiyal murid xaadiril baaxil murid sasixan kulla marid ila siwal mahad am fu ñu wax naan wa dafa bihi qabla tawajjuhi laxin laataa mu nga ciy jublu rek seytaane moom day dem yoonam ila siwaa xaari ihi anta loolu lu ci am solo la ndax am na bis nee na am na ko toog ci wetu sëñ bi di naan a'uuzu billahi mina seytaan rajim sëñ bi ne ko musal la ci de mu dellu ko waxaat mu ne ko musal la ci
mu dellu ko waxaat sëñ bi wax ko loolu mu ne teg sëñ bi ne ko seytaane daa jógee ci dëkkub digle dem ci dëkkub tere képp ku bëgg a mucc ci moom juyeel ak moom jugal ci dëkkub tere dem ci dëkkub boobaa du am ci yow yoon waaw xasida yi nag day dox diggante ni seytaane ba nuñ am ci yow yoon bokk na ci li tax xasida yi gën a te am nga xam ne léeg-léeg da ngay gis sax ni ñu koy junje ci yenn bayit yi nga xam ne sëñ bi dana koy jund ci xasida yi maanaam ñu gisaat mu am amin woo xam ne da lay wér ne li nga taxoon muy wax naa joxe misaal ci sëñ Saliou daa am benn bis ma ànd ak ku ñuy wax Moustapha Bousso ñu dem fa nii ak guddi ni ñu toogee nii ñu waxtaan mu yàgg Moustapha ne ma laajal ma ko dama bëgg di jàng Muxaddamatul Xidma te bëgg cee am digal sëñ ma ne ko sëñ bi de kii ma àndal nee na daa bëgg a jàng Muxaddamatul Xidma te bëgg cee am digal di la ci laaj digal sëñ bi ne xëy bu mu rek de manees na ko waaye nooru daal di sama yëfi boppa foofu may ma sob rek ne ko man de am nag béy duma ci gis woo xam ne dalaa niru lool buñ sañoon nga dimbali ñu féetewoo ko muy salli salaatan li tusaxixul xamal as-saalihal lasi yukammilul amal mu daal di ree bég lool daan ne su ma ko taxut a jóge dinaa ko jéem a sàcc de maa ngi jégalu ci kàddu waaye noonu la ko waxee waaw nga xam ne noonu sëñ bi junjee dara ci ñu dem ba mu yàgg ñu di ko gis loolu li koy firndeel mooy li mu wax ne ci lawhul mahfuus la ko jële lu mu wax rek kutubu naaqilan minal lawhi wa min xalamihi looloo jafe nag bu dee alliwa dañ bind ba noppi sax waaye xalima gañ sëpp te bindaguñ nga di ci jële yo wa min xalamihi wa fii xurufi lam amin waaw loolu it moo koy firndeel ndax bu ñu xoolee day bëri bayit yoo xam ne ni ñu koy waxee ñu mel ne ñuy wax naan lakamata bi bi sukrin warida yaa waasihan wa saxtali bi murtada day niru suñu murtada lool maam la sax la dëgg la ci la sama xel ñëwoon te noonu nga ko waxee day mbiru suñu borom moo tax suñu mbiru suñu borom dafa amul hasard waaw fi ñu wax nag kitaabati min lawhi rabbi tanqulu laa yamtari fiiha nabihun yaqulu sa li sama xasida yi maa ngi ko jëlee ca su alliwee suñu borom ja nga xam ne mooy lawhul mahfuus daane lii may wax nag kenn ku amum xel du ko werante sëñ Modou Mamoun Niang masama nekk ne ma sëñ Abdou Lahad nee na ko woon Sëriñ Tuubaa de lu mu bind ku amub gis-gis na nga ko gis te lawhul mahfuus mu di bind dara lu may fale ko taxal lu mu wax it ku gudd fan teg sa bët ndax du wax luy tox waaw loolu ba tey bokk na ci nga xam ne moo wéral xasida yi ndax foofu moom dara du fa toxee lu dul lu wér la lu saxal la ndax li suñu borom wax ne li kulli ajalin kitaabun yamhullaahu maa yashaa yooyu mooy alliw yi nga xam ne ñoo nekk ci juróom-benni asamaan yi ni ko sëñ Abdou Lahad daa leer la ne asamaan yi juróom-ñaar la alliw ju ne asamaan ju ne alliwaa nga daani waaye juróom-benn yu mujj yi nag sunu borom dana cay far di ca xalaataat leneen mooy li kulli ajalin kitaabun yamhullaahu maa yashaa wa yusabbitu daane waxin dafa umul kitaab nag waxu lu fa xas àgg dara dootu ko waaw foofu nag la Sëñ Tuubaa wax ne fa lay tuxale li bu doon ci aliwe yii la mën na wax dara bu doon ñu dem ba mu yàgg ñu gis la neen am waaye loo ci xas gis jàppal ne luy am ñi nga xamee ne Sëñ Alaaji Baara yàlla na ko sunu borom yàgg tamit ko ab wér jekki-jekki rek jugaat ne dañuy liggéeyaat Touba mu mel ne Madinatul Munawwar dama bëgg Touba mel ne Madinatul Munawwar loolu am na jeexit du rek da ko jeg-jeg xalaat ñuy wax wala déet li suñ Touba yi wax ne waccal bi fii daari yakal Madina barakatan wa kaabatal masun loolu ba mu koy wax kenn xalaatu ne loolu mën na am ab tabax sax wóoruñu ne mën na fi am waxuma la rek muy dem bay mel àgg foofu waaye tey jii ku xool lii te mu wóor ne du dara ci liy ñëwee da nga xam ne loolu lu wér la te dana te loolu da nga koy gis ci côté yu baree bari boo ko jàngatee ba ci jumaa jeeg tabax bi ni mu ko doon junjee loolu Sëñ Abdou Lahad doon wax naan gis bi dafa neex Sëñ Tuubaa gis bi dafa neex ci la doon wax ba ne ndax wax lu bari li mu waxoon kataballahu tabaaraka wa taala anna dawlatan nasara intaqalat huna min aydihim ila aydi gayrihim di ko jàng mënuñoo xam lu mu doon kon loolu lépp dafay indiwaat ndax àlluwa jooju ñu ñoŋal muy lawhul mahfuus nga xam ne lu war a am lu ne ma nga ca xëy na kay xam ko ak ñàkk koo xam mi ngi ci kon yooyu yëpp mën nañ koo delloo foofu te it li tax mu mat a far lool ak di ko def ngir jëmmi yàlla te bañ cee boole dara yenn caaxaan seytaane mi nga xam ne te ko jafe na foofu sax fu jar a taxaw la foofu xasida yi dong ko dese ci yàq donte mënu ko yàq sax waaye ñi ci yëngu lay jéem a yàqal ndax mas naa wax sëñ bi mas na ko wax na def neen da ko gis ci kër gi ñaari ne ko ma def gisati génnal sama kër gi mu ne ko mënuma fee génn ndax sama ñoñ defee ni
mu ne ko moo la fi gisatee danaa la xàpp sama xepp gi de mu ne ko ba ma xàppee sa xepp li ma yàq sa xasida mu ne ko noo ko yàqee mu ne ko xam naa ne yow léegi nga jeexal léegi sa dund jeex nga dem ci beneen barab boobaa ni nga ma téye ñëpp duñ ma maasee tëral sa xasida yi danaa def fu ñu koy jàngeeti bu guddi gi soree ma boole góor ñaak jigéen ñi ñuy fo ñuy daanu ay jël mel ne kuy daanu ay leer te fekk mana boo defee bu fajaree ma boole ñëpp yóbbu leen safar ca la sëñ bi wootee bu rëy boobu naan daan ne na ngeen farlukat ndax seetaane ku naqarital ni ma demee moom mi ngi mel ne damaa dem ci baag bi di ko xëcc mu diis ba nar maa yu baale ma far ko baag waaw ci soññewaat ci xasida yi daan ne na ngeen xam ne nag li ma dese ci bëggu àddina ñett képp la ku ci ne yaa ngi sama ndigal te foo ma woo danaa la wuyu muy sama liggéey jumaa ji sama màggal gi sama xasida yi te loolu sax dafay meloo iblis loolu maanaam taxaw di dàggasante ak lancer défi ndax ndegam suñu borom la jàkkaar loolu di def loolu kon loolu meloom la tubaarkàlla kon xasida yi lu jara warmaal la xasaydu Sëriñ Tuubaa yi lu jara warmaal la lu jara bàyyi xel la te tomb boobu li ma wax dafa jara taxaw wax benn boo xam ne tamit luñ war a bàyyi xel la ndax sëñ bi mu jugee ci géej gi li nga xam ne moom la waye ci géej gi lépp da koo defoon ci ay gaal yu bari yu ñëwee daarul mën naan dafa am benn bis rek mu woo ay mag nee na gasal leen mi fii pax mu xóot ñuy di gas mu taxaw di xool saa suñu jàppee ne doy na mu ne gasaat leen mu gas bu mu xóot lool mu ne nañ ma indil gaal yi ma jëlee woon ci géej gi yëpp ñu indi ko ñu muur ci kii dugal ko ci biir ma ne nañ ko suul biñ ko suulee ca suba ga kër gi lakk lépp jeex ndax bi ñuy lakk day julli ji ñuy dëpp di fay kër gi mu ne bu ko kenn fay ndax lakk gi ndaw la lu ñuy def loolu la ñuy def ñu ne dañoo def loolu suñu biir nañ ci def ba ñëwee fekk kër gi jeex ñu ne maam Thierno ñëw ne ko Mbàkke de man dara méttiwu ma lu may sa liggéey bii nga xam ne ni ngi ci sonni rek mu demaat mu lakkaale ne mu ne ko déedéet suñu borom ñoŋal na ko foo xam ne dara du ci sikk ba muy dem gànnaar nag la ko sullilu yóbbaale ko ba mu demee sëñam sëtu jaxati daf ko woo booba kees gi sëñ bi ne sëñ bi da ko tabaxal mbaar da ko defal am mbaar ci buntu néegam su xëyee fajar bu jullee ba noppi da koy woo jox ko ab jukki ci xasida yi bindee ci géej gi jox ko këyit gu ni toll ne ko fexeel ba bala maa jugee ci jàkk ji ci tisbaar ji nga noppi nga xam ne bu jullee fajar lay tàmbali bu jullee tisbaar bu noppi sëñ balaa bi jàll ci néeg bi lay jaar si ci mbaar bi mu jox ko li mu bindoon waaye si ñoom sëtu nee na bu li mu bind ba noppi bu ko joxee sëñ bi day jël li si ñoom sëtu bind denc li mu bindoon moom mu jàmb ko ba mu doon kii mu naan lépp léeg-léeg dana ko ci may as boo léeg-léeg du ko ci may dara léegi-léegi daana ko bindloo loo xam ne da koy def saafara fii am na ci boo xam ne bi mu ko bindloo ba noppi da ko jox feggu ne ko sotti ma ko mu sotti ko ba noppi mu jël li seen sotti bind def ko saafara daal koy yónnee Seex Ibra Faal ne ko lu mu bëggatee def na ko ci te jëmmi jambit ji na ko def ceew li takk ko daana ci fal di ci fale li ko sëñ Musaa Ka di waxee ci waayam boobu boo kon war ma jooju mu ko jox nga xam ba moom sax jàpp na ne li koy saafara ak lépp ci tey noonu la amee ndax lii mu wax fi xaajal xasaayid yi xal ba kulli man dafa saxaadatun walin xaado aman li ma doon mébét lépp xasida yi ma ko indi wax na ko faneen ak faneen yu dul jeex te it boo xoolee daanaka lim rawee ñëpp xasida rek bu dee ay julli ak woor ak yeneen yi yëpp moom yàgg na fi te ku ne daana ko def waaye daanaka li ko wuutaleeg nit ñi boo seetee dafa mel ne xasida yi rek ak bëgg gi mu bëgg yonente bi te moo tax mu def xasida yi nga xam ne foofu sax ba tey ci njëriñ li muy wax ne ndax xam nañ ne karaama wali yu lu mu mën a def rek donte gën naa yéeme lu yonente def dañ koy tuddee karaama xam ne mu'jiza moom ab yonente moo koy def te wax na ba ne xasaayid yi min mu'jizaatil muntaxa waaw xam ne loolu itam mën na xoro fi mu'jizaatin uxirat wa xayrat kaddu xirat est-ce que kon ba tey ñu fàttali leen ne ñu ngi waxtaane lenn ci njëriñu xasaayidi Serigne Touba yi ñu dalal Serigne Saliou Mbacké xasaayid moom itam ba tey rek leerub jamono 101.7 maanaam téeméer ak benn bu tombal juróom-ñaar ceeñeer gu jolli ci lëndëm kenn du ko dëgmal diggalam jërëjëf sëñ Moustapha Dia moom it niñ ko waxee Serigne Saliou ñu ngi koy wax dëgg ñu ngi koy ñaanal di ko ndax maanaam lu ñuy sagoo la daan naa ko wax
ñi mu mel ci xasaayid yi ci njàng mi ak fonk bañ xamee ko ñu ngi ñaan suñu borom ci barke xasaayid yi mu yokk ko ci kàttanal bu baax a baax. naa ci dikk ndax ñu jàng gi nii moom léeg-léeg sax nit ñi dañuy jàpp ne rek moom daal lii la ci rëyal ak àggale foo xam ne daanaka tollu noonu ndax lu ma war la rek ndax loo xam ne Sëñ Tuubaa ko daa def xanaa bu fekkee da ngay jaay ak rëy ak àggale sa bopp fenn fu mu mën di doon Sëñ Tuubaa la ko defal moom mi daan takk ndigam di ko def moom danaa takk ndigam di ko def léegi ñun Sëñ Tuubaa defal nañu lépp te defaluñ ko dara léegi man moo tax ma jàpp ne sax loolu dama ko ciy liggéeyal rek liggéeyal ko ci xasida yi rek te loolu sax ba ci waa këram ñi ñenn ñi ku mel ne sëñ Abdul Ahad ñu bari mii noonu ba ay bandam mu koy kon ñi ngi ndokkeel ci loolu mboolem ñañ xasida yi ni ma koy waxee mooy ñi nga xam ne seen yitte ci la saa su nekk ñu ciy xëy di ci gont ni ñuy ziyaare di beral yooyu itam Serigne Moustapha Xasaayid ak képp koo xam ne xasaayid yi sa yitte la kon ba tey sëñ bi xanaa buntu bi nga xam ne xëy na mooy tënk bi ñuy tënk ci xasida yi bala ñuy ñëw ci beneen wàll bi nga xam ne mooy tomb yi mooy yenn ci jàngalem Serigne Touba kon ngir tënk buntu boobu daal di ci beneen bi xasaayid yi lépp gën a soññe ci fuñ ko war a teg nuñ ko war a warmaalee yitte juñ ko war a jox ak bàyyi xel darajaam donte ump nañu mënuñu koo xam dëgg-dëgg waaye ñu gën koo bàyyi xel gën koo warmaal. waaw loolu de xam naa ne moom la njëkkoon a wax sànq rek wax jooju sëñ bi wax daal am na sama mbokkum jànkati xaside sëñ Saliou Ndiaye xasaayit ca Mbuur ñu ngi koy siyaare bu baax ak mboolem kuréel moom ku jàmbaare la ndax dafa wut foofu daara joo xam ne moom day jàngale xaside yi ñu koy mokkal nga xam ne par ay groupe lay def jamono jële nga xam lu war a mat at am na ñoo groupe boo xam ne dañu ànd ñu jàng Jalbatul Maraaxib ba mokkal nañ ko ñu baree bari ci Mbuur fi ne ñi ngi dugg ci ay nóori daari ne yeneen ak yeneen ak yeneen suñ koy ñaan ba nee na ma biñ njëkkee dégg xisa bi ma wax rek ne sëñ bi dane na ngeen ma fonkal sama xasida yi ndax ni mu demee ci man bu ngeen ko xamoon da ngeen ko fonk ndax daa mel ne damay dagg ci sama yaram di leen jox nee na moom booba jàpp na ko ay fan daanaka mënta nelaw guddi ndax di ko xalaat loolu nag bu ko ñëpp defoon rek mu daal di yomb ndax sëñ bu yëmut ci di jàngulu xaside yi ak di ko jàng nii ni ñu ko waxee rek ak di ko mokkal waaye daay bëggoon sax ñu di ko fonk ak di ko wut di ko denc ndax nit faatu na sax mu laaj ndax amoon na xasida ñu ne ko déedéet mu ne nañ wut dara moomale ko wala am na ci njariñ am na koo xam ne bi mu faatoo ab soxna su mag la su jigéen sëñ bi dafa soññee ay yoon ne nañ gaaw denc ko boobu sëñ Mbàkke Buso ngi ci moo doon jiite ñu ko denc mujj booba ci jamonoy guerre ba la 14-18 amuñ càngaay luñ ko denc mujj dañoo mujj ñëw wax ko sëñ bi ne ko booba léegi ñu ngi ci de waaye càngaay li moo xaw a jëf mu ne nañ ko denc soon nañ wut xobi garab def ci rek dañ biñ ko dencee bi sëñ Mbàkke Buso ñëwee ñu ko Mbàkke de ñi nga soññee nii ci yéen ji bëggoon nañoo xam lu ko waral mu ne ko malaayika yi yor àjjana dañoo ñëw di ma soññ lool ci nañ leen ko jébbal ba ma leen laajee lu mu def ñu ne ma daa am doom ju mokkal aw bayit ci midaadi loolu lu wér kéng na kon xasida yi ay njariñam xajut fii buñ ko xamuñu ko sax ñun ndax bi ñëwee àddina ak léegi xam fi dara ci Sëñ Tuubaa liñ gën a xam ne ne xajut waaye day na ci secret ñu xam noonu ko sëñ bi fank woon ndax wax nañ ne fee ca penku jumaa ji fi nga xam ne mooy foofu jullikaay bi ne daana ay guddi yoo xam ne daa bàgg foofu di yëkkati xasida di ko yëkkati moo tax foofu mat a warmaal am na ci kilifa yi gu mag bu mas a ñëw sëñ bi fekk ko foofu boobu ba sëñ bi doog a sanc dem waaye dafa jub sëñ bi soli daal léegi sëñ bi ne ko faxlaax nax layka innaka bil waadil muqaddasi tuwa lu mat a xam ne te boo daa foofu li mu fa daa def mooy di dox noonu di bàgg bi sëñ Saliou at na maa woon ci otom ba tey waaye bay see foofu ci biir oto bi sax day sumb daal suñ mbaxan suñ sang bu def na ko ba tey mooy dadaa sumb bi suñ am satum suñ sang bi ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal ak suñ Fall ñoom ñëpp koo ci àndal ba foofu da koy sumb am na benn bis ma ànd ak suñu am sa moom parce que ku ñuy wax Abdoulaye Guèye am maçon la newoon ci sëñ mu sol mbaxana ñu ngi yor sax ab enseigne di ko dawal ci penku jumaa sëñ bi dafa taxaw ne wal ma ko mu ne ko summil sa mbaxana mi ne ko ànd naag suñu sang bi mu ñëw ba fii sumb ko ginnaaw ñoom ñoo koy def nag waxuma laa keneen ngir warmaal barab bi ak warmaal ñi fi nekk kon warma dafa baax ndax li Sëñ Abdou Lahad waxoon ñu firé woon wa man yuhassim hurmatillahi fa huwa xayrun lahu daane waxul ne ku màggal warma yàlla da koy tax a gën a màgg néewul ne ku ko màggalu da koy tey màgg waaye dane ku ko màggal moo gën ci yow te fa gën amee njëriñ it fa lay gënee ngir xinda rabbihi la wax te fu la fa baaxi fu dul fa yàlla baax gi sottu te it sëñ bi mas naa
woolu mag ñu ne jàngaleen moo kaan xaqan ndax borom jàng yi nee na da ko bëgg a dégg boo fekkul ñu mokkal ko waaye dañoo mujj wuti ay làmp ay sondeel nii ñu wax fatafor ñu taaral leen ko ñu jàng ko bu noppi mu ne nañ ko jàngaat ñu jàngaat ba mat juróom-ñaari yoon mu ne dikk leen ñëw mu ne na ngeen xam ne nag ay bi ngeen dégg ci réew yi li tey mooy si barke xasida googu yi kon loolu lu rëy la loo xam ne xamuñu ko sax te bala ñu koo xam ne ñoo dugg ci biir bàmmeel tubaarkàlla kon mel na ni noonu ñu wax rek gën koo jox yitte ak gën koo jox warma ndax wax ci moom mënee su cee wax sax loo xam ne dina toll ne azaka ji ci ay melokaan yu bare bare ci tolluwaayam dama jëlale sax ba ci wàllu zahir gi rek ki nga xam ne donte dafa jàng arab jàng ay xeeti xam-xam lu jëm ci luga ak arud ak bayaan bu xoolee xasida gi rek dana ko yéem ba te loolu firnde yi mën nga cee jël firnde yu baree bare xam ne ci bind bi ci tatris gi léeg-léeg ni mu koy móolee ak yeneen xam ne sax am na ci xasida yi yoo xam ne léeg-léeg sëñ bi dina ci dëxëñ loo xam ne ndax yi muy tënkee baat moo xam ay alquran la moo xam ay bis la wala ay weer ni muy fesee ci njaalbeen gi léeg-léeg dina am xasida goo xam ne day ne ci biir xëy na jamono day dem ba nit ñi gis ko xam ko wala mu bind xasida ba yàgg mu tënk leen ci biir ak yeneen yu mel noonu loolu yëpp kon waltu barik aji bi wan fax bi maa yodoo ala ajum nga xam ne jëmmi saxbaan la ci tënk waaye lu ci ne da koy indiwaat ci wax mi ngi noonu ak comme ni mu ko defee ci kazu rajab ci bokk na ci yi nga xam ne tamit yuñ war a bàyyi xel lu ne ab jàngkat am na ko ci Sëñ Tuubaa te xasida yi muy jàng ko may waaye nag bëggutoon ko ci boole am fo wala leen lu jëmut ci yàlla ndax am na jàngkat boo xam ne daa ñëw di jàng bisu seet saa su jàngee sëñ bi jox ko lu ne bis nag muy jàng jaaro bi mu yor da ci fëggaale ci seng bi sëñ bi jox ko dara fan yooyu saa su jàngee sëñ bi ko jox dara mu ñëw nag jaaxle laaj ko sëñ bi ne ko waaw ba ngay def ngir yàlla rek de li fi am ñu di la ko jox ngir yàlla waaye boo ci dugalee am fo ñun duñ fo duñ dimbali koy fo am na it koo jàngkat boo xam ne suñu Mamadou Fall la tudd yaakaar mas nay jàng yaa mu karimat day fi yaa mu karimat day fi jaaran kaana o saara cay Mbàkke sëñ bi ne tëll ne ko cay Mbàkke googu maa ko ci defal mu ne ko déedéet Mbàkke xanaa dañu yéemu ci wax ji rek mu ne ko nangul yokk nangul ma waxal li ma wax rek am na foo xam ne sax dana ko dañuy xoromal rek am na foo xam ne ko dañuy xoromal mu ne ko xorom naa ko sugar naa ko waaw bokk na ci yittewoo gi mu ko yittewoo ak def gi mu ko doon def ngir jëmmi yàlla ak yonente bi wax na ne àgg naa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bi mu koy liggéeyal te mooy xasida foo xam ne ku fa àggoon ak màggatum law bi mu amul lu dul menn mbaam dala koy jox toog dala ko jox toog am na bis Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo dafa am taalibeem bu newoon foofu boo xam ne ab silma xala te da ko juddwaale nga xam ne Sëñ Ndaam da ko doon sax xasida yi ba mu mokkal ci lu bare di ko yëkkati bis nag muy dem njaarim dégg ne sëñ bi daa fàttali yàgg mu ne man de bëgguma faa yàgg ndax liggéey bi ndax ma la ciy pexe kon te mënumaa ñàkk gis sëñ bi it xelam jox ko ne fàtte woon naa ko am naa am jàngkat xasida naa ko yóbbaale nee na bi ñu ñëwee dafa taxaw ci bunt bi ne ko bisimilah jàngal mu tàmbali di jàng ni suuti rek ñu dégg sëñ bi telli ngaa def moom bu dee jógee ci kees ñëpp koy dégg foo tollee da ngay dégg telli bunt bi mu es daal di toog waa ji àggal mu ne ana ndaw ngóor si doon jàng xasida yi suñ daam daal di jege si ne ko Mbàkke ñun ñii dañoo ànd ak moom ne ko mi ngi nii de moom de silmaxa la sax te da koo judduwaale loolu nga dégg mu ko doon wax di sàllaaw dañ ko sa ba mu mokkal ko di ko jàng bi nee na sëñ bi daa ne ko ndax xam nga sahabi yi boobu ndax xam nga ki ñuy wax Abdullahi ibn Maktum nee na mu dem ba naan xam naa ko sëñ daam ne ko ne ko xam ñoom buñu masaan ne sëñ bi duñ nangoo xam dara sëñ bi ne ko waaw moom de ab sahaaba la bu àndoon ak ku tedd ka daa ne ko waaye loolu la daal da koo daloon waaye àgg na ci diggam ak borom bay wax naan in yaquzillahu min xaynaya noorahuma fa fi lisaani wa xalbi minhuma nooru jàpp gi sama borom jàpp sama ñaari bët bu leen jàpp ne da ko dindi ma sànni genn leer gi dama ko defal ci sama làmmiñ genn gi da ko def ñaari leer genn gi ma def ko sama làmmiñ genn gi sama xol daa ne ko nag ka doon wax loola
na la wóor ne mënu laa boole gën ñaar muy gën la waaye ba noppi ba gën la jamono kon mooy li ma wax léegi ne lu ne ab jàngkatu xasida am na ko ci te xasida yi donc ko may léegi nag buñ ko dee fonke na nga xam ne noonu la ko jàng xasida yi nga xam ne ñoo ko daa jàng ci sëñ bi fonke faaw ñu cey am mën nañ am sax lu ko kawe ndax fu sëñ bi tolloon démbam ji ne day tayam ji ne day gàcceel ëllëg lu mu mënoon démb it bu ëllëg tey jii la koy gën a mën jëmbut ñu raw leen ci sax man loolu laa gëm waxuñu rek dañuy rey mag ñi fan yemal ñu defee déedéet ndax sëñ Tuubaa day wéy amul fu mu yem kon nag ñun ñi topp ci moom it dañoo war di wéy rek du ñem fenn te ñoom faatu nañ luñ baax baax it faatu nañ am na fu ñu yem te ñun ñi ngi dund kon luñ amut ci suñ pas-pas la ak ci suñu yaafus dong ñu ko xañ waaw loolu lu mat a xam la ak lu mat a soññi ñuy waaji foyi ak di baamtu yu wéy rek ak di ci dugal ay wax yoo xam ne boobu ndax seen soy bu dégg naa daana wax daa bëggoon njàngum kenn ci jàngkat yi mu doon sax yaakaar naa Ablaye Ñang ko bëggoon lool dax naan ci moom di njàng mi ni mu neexe waaye tur yi mu ciy dugal rek la waroon a bàyyi waaw tur yi mu ciy dugal Cheikh Bamba nangam wala nangam léegi daanaka xam nga bu fekkoon farata la ci sëñ bi dina ko ci def ndax li mu waxoon rek xorom naa ko suukar naa ko lu ci war a ne rek def na ko lu mat a bàyyi xel la di ko xam dëgg la tubaarkàlla mel na ni loolu yëpp dafa delluwaat ci ni ma koy faral di waxee yërmande Sëriñ Tuubaa nga xam ne yërmande ji dafa yaatu ba xasida yi misaal boobu mu joxe woon ci diggante njanaaw ak laaf yi ak dunq yi nga xam ne tey liy déglu xasaayit ci réew mi ak bitim réew nga xam ne am na ci loo xam ne dund naa ko ci wax njëriñu Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi foo ko natt rek weesu na fa dañoo nekk ay jamono Maroc ci Marrakech fekk dañ fa defoon daayira nii di guddi àjjuma ñu koy dundal ak dimanche yi di jàng xasaayit am ci kër ga ñu newoon xëy na loolu ñu bari ñu ko fekkee buñ ko dégloo dinañ ko xam góor goo xam ne yàllaa ko baaxe moom itam mu bëgg lu baax lool xasida yéem ko nga xam ne dem nañ ba foofa kër gën faa jafe lool waaye jàng gi ñu daan jàng xasaay di ci kër gi da koo yitteeloon ba léeg-léeg sax da daan fekke jataay yi di ci soññe am ay jamono mu wax ne Maroc day réew ma Marrakech bu ñu xamoon xasida yi ngeen di jàng lim fiy def te moom ab marocain la boo xam ne mësta sax ñëw Sénégal xamut sëñ bi moom ci boppam mu wax ne laataa ñu fay tàmbalee jàng loola maam foofa bekkoor dafa amoon boo xam ne ñoom ñëpp xam nañ ko loolu li koy firndeel mooy fi mu wax ci yebbu sumti daay ñaar ñi yenente bi fi ñuy jàng sama xasida lay wàcc mi ngi noonu nga xam ne moom nee na li mu seetlu moom ci boppam réew ma taw bu muy taw boo xam ne gëj na koo gis muy taw lu mel noonu loolu loo xam ne dund nañ ko te ñi koy dégg xëy na daañ xam li ñuy wax kon mel na ni du doy luñ ci mën a wax rek waaye kon nañu waaye naa ci wax ñaar yu gàtt benn bi mooy xolool xasida saana ilaahi nga xam ne juróomi way kepp la ak li ci sëñ bi wax bokk na ci li mu wax nee na taxaw na taxawaayu bépp xare bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xare nga xam ne ku ko jàng nee na am nga ci yoolub ànd ak yonente bi ci bépp xare bu mu mas a xare dimbali ko ci ngir yàlla te juróomi bay xoolal loolu te juróomi bay la nga xam ne daanaka mën ngay dox nii sax di yor sa kurus di ko def ay yoon daanaka daal kenn mënu ko wax léegi kon ñu dem ci kon xam naa ni mën nañ ñëw ci beneen bunt bi niñ ko junjee woon sëñ Moustapha xam naa mën nañ teewlu tuuti xasaayit rek te ànd ceeg mbokk yi farataak luy sunna Cheikh Bamba fi jëf luy farataak luy sunna billaay kooka moo di xayrul anbiyaa wallaay kii mooy xayrul awliyaa